كده مرموز مع آدم كاين في جار تاف تاف رك اوكي جو بو ما نيوي با سومبي جو ما جار كيو سومبي جو مو غنا غا ها وا فارما سومبي جو وا اوكي ام بروبليم اوكي man kay de bo pat la kay yone nek na wax yaay mo wax bokum boutique bi te so yaay am xamna wala ma business la am ci côté bi yaa gën bank ci biir xol ni di liggéey mi day dégg xolé suñu ko xol ni gaga ay ko ci sene kay mo pat yaay am ba mo wax ki ñu def ci buntu ki bu ko traverser yi sama amna koy dugg la dugg ñu ko romba xol ko do ñu yaal amna ñu ma gam sax mo ñu ken mo oko bu koy traverser dara di ka dem di ok ko ba legi ñu ni ko top di def di jent dara def ko ci plateau ni xala ko ka ba la melni kuy lek rek bon bon di la kay awale do sax dama mo gas bon bon bi wala borom ta bi ngi koy gis wala borom ta dum koy xolé boutique bi mo tal lampam yu bam leer bu doon boutique buy fay ay lampam gel bi xamna heure bu ne dem nak dig guddi xamna gardien bi day ñew tok xamna ñu pa am gardien xamna lo tax mu def ko heure bu ci mo tal lamp rek avancer fa non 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 bay rek ay bam pare Thank you.